Pharma Nature ñoo leen di may seen revue de presse. Pharma Nature ay produit 100% naturel yu efficace borom yi xam-xam liggéey ko góor ñi nga xam ni ñu ngi am feebar bi nga xam ni moo di impuissance sexuelle wala éjaculation précoce diabète wala ngeen am siti bu yàgg ci yéen bu ngeen bëggee jokkoo ak Pharma Nature da ngeen di woote ci 00 221 77 457 57 62 Pharma Nature ay produit 100% naturel yu efficace borom yi xam-xam liggéey ko Pharma Nature ñoo leen di may seen revue de presse. jërë ngeen jëf ku ma ko rimbax ma timbax la ko ji nga xam ne Cheikh Béthio Thioune doon na ko wax niki démb avocat Aïda Ndiongue yi ñoo ko doon wax niki démb avocat Aïda Ndiongue yi amul lu ñu may Serigne Bassirou Gueye procureur bi ak Aminata Touré premier ministre bi maanaam dañoo dem ba jeex defante dëggantaan la avocat Aïda Ndiongue yi def niki démb ne nañu procureur bi day fen te ki nga xam ne mooy Aminata Touré premier ministre bi moo nekk sa ginnaawam l'observateur L'As Le Populaire Libération Tribune Quotidien mu ñu xamal lañu niki démb la avocat Aïda Ndiongue doon jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi waaye defante nañ ak procureur bi ba mu saf sàpp ne lu ñu ko yëkkul dañu ko fàtte journal bi mu ñu xamal nañu avocat Aïda Ndiongue nee nañu Aïda Ndiongue tata Aïda Ndiongue dana porter plainte ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Gueye maanaam daf ko yóbbu sa yoon Souleymane Ndéné Ndiaye la mu xamle mooy procureur bi dafa jalgati yoon texte yi nga xam ne moo koy tënk si ab liggéeyam procureur bi da koo salfaañe da koo jalgati journal bi du l'Observateur ñu fekkaat fa kenn si avocat Aïda Ndiongue yi di Moustapha Diop nee na procureur bi dafa dépassé borne yi maanaam procureur bi dafa xaabaabala procureur bi Serigne Bassirou Gueye fa mu waroon a yem yëmu ko da koo jalgate journal bi di l'Observateur ñu fekkaat fa maître Mbaye Sakk Ndiaye avocat ba Aïda Ndiongue la mu xamle mooy coffre-fort yi nga xamante ni tijji nañ ko Aïda Ndiongue moomu ko Direct Info ne ko dëgg la coffre-fort yooyu maa lay wax kan ak kan ñoo ko moom maanaam ñaari libanais ak benn nigérian ñoo moom coffre-fort yi nga xam ne moom la ñuy jëm baaraamu tuuma di ko tuumal Aïda Ndiongue journal bi mu ñu xamal lan ñu ak lambatu dëggantaan lañ gis procureur bi def ko journal bi de L'As mu ñu xamal lan ñu nguur guy fenn état buy kàcc la ñu gis ci nguurug Sénégal waxuma ko damay nettali avocat Aïda Ndiongue ñoo ko xamle la ñu xamle mooy lii ni mensonge d'état dëggantaan la nguur guy fenn di kàcc lal ko ci ak naafiq lal ko ci ak lambatu nee nañu maanaam milliards yi nga xam ne moom la ñuy jëm baraamu tuuma di ko tuumal Aïda Ndiongue loolee lépp ay fen yoo xamante ni état bi moo ko tëral Le Populaire mu ñu xamal lan ñu Aminata Touré premier ministre bi la ñu jëm baraamu tuuma ne moo nekk ci ginnaaw Serigne Bassirou Gueye yéen a kaay kii di Libération mu ñu xamal lan ñu mbiri Aïda Ndiongue jekk teraanga ji nga xamante ni moom lañ koy jëm baraamu tuuma ci lu toll ci 47 milliards maanaam ñeen fukki milliards ak juróom-ñaar ba tax na ñu déglu lu toll ci juróom benn ci ay cadre yoo xam ne ñoo nga sa banque bii di CBAO journal bi de Le Quotidien mu ñu xamal lan ñu avocat Aïda Ndiongue yi niki démb ba ñuy jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi maanaam sàngaan nañ suutura ki nga xam ne mooy tata Aïda Ndiongue maanaam setalaat nañ ko la Sénégal mu ñu xamal lan ñu tey la tey jigéen ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti démocrate sénégalais jóg nañ taxaw tey ji la ñuy fas yéene daje ngir naka wax ci mbiri Aïda Ndiongue la ñu xam ne ñoom jigéen ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti démocrate sénégalais te di jàpp ne Aïda Ndiongue maanaam ku leen ko rimbax ñu timbax la ko la Sénégal mu ñu xamal lan ñu ko mënul boolu yàqu yow ñi nga xamante ni ñoo nekk sa camp pénal jamono ji nag dañuy noos journal bi nee na Ndeye Khady Gueye ak Aïda Ndiongue ñooy noosal détenu yi nga xam ne ñoo nekk sa camp pénal c'est bisu gàmm ge Ndeye Khady Gueye maanaam moo fa andi ay ginaar yu pare ñu jàbbaajo nga sa camp pénal la Sénégal ne tata Aïda Ndiongue ba mu demee sa camp pénal ba léegi ni bis bu yàlla sàkk ay lekk yu bakkane la ñu fay andi l'Observateur ak Le Populaire mu ñu xamal la ñu Wali Fall ak Ousmane Thiongane mi nga xam ne ñoo nekkoon ci parti réew mi ba Idrissa Seck bokk ci ñi nga xam ne ñoo sos parti ba bàyyi nañ Idrissa Seck wan nañ ko ginnaaw maanaam démissionné nañ ci parti bii di parti réew mi Walfadjri yéene kaay mu ñu xamal lan ñu jàngalekat yi benn pexe rek moo leen dese maanaam ak sànni tàcco mooy nag dox wuute palais de la république ne jamono ji sonn nañ tàyyi nañ damm nañ tee nañ ngir audit yi nga xamante ni ñoo ngi leen koy audit ak seen salaire yi nga xam ne dagg nañ ko la yéene kaay mu ñu xamal lan ñu tey ci la bisub dëgg bi si ki nga xamante ni mooy doomu Abdoulaye Wade bi di Karim Meïssa Wade ak Bara Gaye dawul UGTL li nga xam ne moo fi nekkoon doon jiiñ ji turam mi lu jëm ci wàllum góor jigéen ak Luc Nicolaï tey la bisub dëgg bi ci moom mi nga xam ne doon nañ ko tuumaal ne dafa doon yëngu ci lu jëm ci wàllum drogue journal bi mu ñu xamal naa ñu Bara Sadi mi nga xam ne moo jiite woon port autonome de Dakar ni ki suba la ñu koy dégluwaat maanaam ci lu jëm ci dossier port autonome de Dakar bi yéene kaay gi mu ñu xamal naa ñu lu toll ci 48 milliards la ñu jëm baraamu tuuma ki nga xam ne mooy Bara Sadi na da koo lewal yéene kaay gi nag de L'As mu ñu xamal naa ñu ni ki suba Bara Sadi il faut mu wax lu leer nañ ñi ngir génn sa mbir ma l'Observateur mu yóbbu ñu sa film bi nga xamante ni moo amoon ci juróomi nit ñi nga xam ne ay nappkat lañ deeta dëkk fi nga xamante ni mooy caaro yi yéen a kaay gi dikkal ñu sa film ba di l'Observateur mu ñu xamal la ñu juróom benn lañu woon juróom ña ñoo ñàkk seen bakkan kenn rek moo sa rëcc Tamsir Faye la tudd moom Tamsir Faye si yéen a kaay gi du l'Observateur na samedi bii ñu génn la ñu demoon ba 16 heures da jot dugg sa biir ndox ma fas yéene napp jën nag ba ñu demee ba 22 heures gaal gi ñu yoroon fees jàll ak jën ñu tourné ba ñu demee ba nga xam ne juróomi kilomètre moo tee ñoo agsi fi nga xam ne mooy caaro yi booba am nañ jën yu bare bare dañoo jekk-jekk rek am lu kilbité gaal
gi daal di këpp juróom benn lañu woon juróom ñe nag kenn la ñu doon dee ba jeex tàkk Tamsir Faye ne Abdoulaye Faye mi nga xamante ni moom mujj dee la mu xamle ba may dee ak la mu ko dénk mooy li nga xamante ni moom laay waaj a def muy génn àdduna naqariwuma la ma gën a naqari mooy sama yaay ci nga xamante ni boo muy tuulee nag dana gën a dugg ci tumuranke journal bi de la Tribune mu ñu xamal la ñu musiba ma ba kumba dëggantaan moo am fi nga xamante ni mooy caara yooyu juróomi nit ñoo sa ñàkk seen bakkan ñaar ña gis nañ leen ba léegi ni ñett ña gisuñu leen jën lañ doon napp yéen a kaay gi mu ñu xamal la ñu jën nag jamono ji yokku na yeboy keesu yeboy gi yokku na ñaari junni la doon jar léegi keesu yeboy gi juróom ñaari junni lay jar est-ce que nag wuti jën ci géej jar na ñàkk sa bakkan. waa Pharma Nature ñoo leen doon may seen revue de presse yéen ñi nga xam ne am ngeen ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy bu ngeen ànd ak seen soxna da ngeen di gaaw a yegg ñu naan ko éjaculation précoce wala da ngeen a néew kàttan mbokk yi jokkoo leen ak Pharma Nature yéen ñi nga xam ne am ngeen diabète boo xam ne daf leen a sonal wala siti bu yàgg ci yéen wala tension waa Pharma Nature nekkal fi ñi nga xam ne am nañ ay jafe-jafe 00 221 77 457 57 62 waa Pharma Nature fépp fu mbokk nekk yow lañ fi nekkal mën ngaa jokkoo ak ñoom ci produit yoo xam ne lépp dafa naturel boroomi xam-xam saytu ko ci anam bu mucc ayib ñoo leen doon may seen revue de presse